Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bokum jullit bi azkar yi yonent bi alayhi salatu wassalam di jàngale est-ce que yéen a ngi koy settantal bu baax a baax yenn saa yi nga jël benn azkar di ko settantal da ngay dem ba mujj yàgg rek nga xalaat ni kon ndekete man azkar bii ma daan romb bis bu jot nii la amee solo daf cee bari lool nag. tey nag ma bëggoon maak yéen ñu bokk settantal benn zikkar bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon yiw wi ci nekk aka bari lool mbokkum jullit. zikkar gi d'abord nii la demee. daa am benn bés yonent bi alayhi salaatu wasalaam romb kenn ci waa këram mu nekk ci barab bi mu jullee, kenn ci ak njabootam maanaam kenn ci ay soxnaam ñu di ko wax Juwayriya bintul Xaaris, yal na ko yàlla gërëm. yonent bi alayhi salaatu wasalaam romb ko ci jullikaayam ba muy jullee, mu julli ba àggal di def ay zikkaram moom Juwayriya moom soxna si. yonent bi alayhi salaatu wasalaam romb ko dem lu yàgg daal di dellu siwaat wàññikuwaat rombaat ko fam toogoon mu continuer di def ay zikkaram. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waaw yow yaa ngi fii ba léegi, kon ni ma la bàyyi woon ba léegi yaa ngi foofu, yaa ngi noonu ba léegi, maanaam kon li nga nekkoon yaa ngi ci ba tey maanaam kon soxna si mel na ni yàgg na fam nekk di zikkar. yonent bi ne ko ni ma la bàyyi woon ba léegi kon yaa ngi ko nekkee nii. soxna si ne ko waaw. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko man de ca sa ginnaaw wax naa fi ñeenti baat wax naa fi ñeenti baat yoo xam ne ñetti yoon laa ko baamtu, maanaam ñeenti phrase ma baamtu ko nag ñetti yoon, waaye ñeenti baat yooyu, ñeenti phrase yooyu bu ñu ko nattale woon ak li nga wax ci bisub tey bi yëpp, ñeenti baat yi ma wax baamtu ko ñetti yoon moo ko gën a bari ci aw yiw, ci ay tuyaaba moo ko gën a bari. allahu akbar. ñeenti baat maanaam ñeenti phrase yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko, soxna si nekk ci place bi zikkare daanaka lu yàgg lool, mu ne ko mboolem li nga fi wax ñeenti baat yi moo ko gën a bari ci aw yiw, ci ay tuyaaba. waaw ñeenti baat yooyu lu mu doon? loolu laa bëggoon ñu bàyyi ko xel maag yow bokkum jullit. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko ñeenti baat yi mooy subhaanallahi adada xalqihi, subhaanallahi rida nafsihi, subhaanallahi zinata arshihi, subhaanallahi midaada kalimatihi. ñeenti baat yi la. aka yomb, waaye déglul firi mi moo gën a kéemtaane mbokkum jullit. su boobaa ci nga xam ne kon yow yaa ngi romb ay azkar yu bari te sax bàyyi woo ko xel. déglul firi mi. subhaanallahi adada xalqihi, maanaam subhaanallah mooy maa ngi tudd selluk sunu borom, maa ngi màggal yàlla, maa ngi setal yàlla ci lépp luy manqué ak lépp luy ayib, lépp luy bokkaale, maa ngi ci setal yàlla sunu borom ba mu set wecc. maanaam subhaanallah maa ngi màggal yàlla di ko teg palaasam ba mu kawe. nee na baat boobu maanaam baatub subhaanallah wax naa ko lu tollook bindeefu suñ borom yi adada xalqihi, maanaam tudd naa yàlla, màggal naa yàlla, seetal naa yàlla ba mu set wecc ci manqué ak ayib, limub mboolem li yàlla bind lépp nag loolu laa ko wax. allahu akbar. yéen saa nga gis ku ni man de wax naa subhanallah 1000 fois, subhanallah 2000 fois, subhanallah téeméeri yoon, subhanallah nangam sangam. yonent bi nag mu ni wax naa ko maanaam limub mboolem li yàlla bind lépp. waxul nit ñi de, nit ñeeg jinne yeeg bàyyima yeeg garab yeeg xeer yeeg géej yeeg lépp lu yàlla bind nañu toll wax naa ko subhanallah ci lu ñu toll. allahu akbar. lim bu ko gën a bari amut. bu doon nit ñi dong, maanaam bu doon nit ñi kese sax mat nañu 8 milliards recensement novembre 2022, maanaam nit ñi dong mat nañu 8 milliards bu doon nit ñi dong nga wax subhanallah. waaye nag nit ñeeg jinne yeeg ñëpp nga wax ko subhanallah. nga waxaat subhanallah rida nafsihi, maanaam ngërmande gi yàlla am, maanaam yàlla aw yiwam, ngërmandeem li mu toll wax nga ko lu tolloon ci subhanallah. ak lan zinata arshihi, maanaam arash fa la yàlla nekk, barab bi yàlla nekk di arash, barab boobu
la muy pesé lu toll noonu wax naa ko subhanallah. bokkum jullit yow dong oto bi nga dugg toog ci oto bi nga nekk ñaata ton la kër gi nga dëkk néeg bi ngay fanaan ñaata ton la buñ ko doon pesé. yàlla nag barab ba mu nekk di arash nga xam ni mboolem lu yàlla bind ci adduna arash moo ci gën a màgg ci yaatu waaye ci ngandaay nam toll ci ay kilo wax naa ko subhanallah. allahu akbar. arash nga xam ni malaaka yi koy gàddu juróom-ñetti sàppe lañ maanaam malaaka yi juróom-ñetti sàppe la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yàlla may na ko ndigal mu wax nuñ toll maanaam nee na benn malaaka dong ci ñi yenu arash benn malaaka dong ci ñi yenu arash nee na diggante ker noppam ak mbaggam nee na boo ko doon mesurer li nga ko dox 700 ans doog a yegg maanaam boo jógee woon ci nopp bi jëm ci mbagg ma di nga dox juróom-ñaar téeméeri at doog a yegg ca mbagg ma. allahu akbar. benn malaaka dong ci malaaka yi yenu arash te juróom-ñetti sàppe lañ kon allahu akbar. nan la arash toll nee na ni mu toll nag ci ay kilo lu muy pesé wax naa ko subhanallah ci li ñu toll. mu waxaat subhanallah midaada kalimaatihi maanaam kalimaatu yàlla yi baati suñ borom yi kalimaatullah na mu toll lépp wax naa ko ci subhanallah màggal naa ko yàlla. yàlla nee na li nekk ci ay garab ci àdduna lépp boo ko daggoon def ko ay bindukaay ay pilim nga jël géej yi nekk ci àdduna lépp def ko def ko encre nga jëlaat juróom-ñaar yu ñu toll yokkaat ko ci lépp nga def ko ay pilim ak i encre nga di ko bindee kalimatullah di bind nee na da nga bind ba big ya jeex pilim ya jeex encre ya jeex te kalimatullahi du jeex. yonent bi nag mu ni wax naa subhanallah limub kalimatullah ku xam num toll bokkum jullit. allahu akbar. beneen xadis ci Abu Zar buñ ko jëlee Abu Zar Muslim solo ko yonent bi mu ni benn subhanallah dong nga wax ko yàlla dalay bindal ku saraxe maanaam benn subhanallah am nga benn sarax, subhanallah ñaari sarax, subhanallah ñetti sarax, subhanallah ñeenti sarax, subhanallah juróomi sarax. yow nga wax ko lim bi yépp ñaata sarax nga am. allahu akbar. kon yenn saa yi day zikkar nga di ko càmbar aka am solo. ñeenti baat la nga wax ko ñetti yoon nee na ko moo gën li nga wax ci subaak léegi lépp. kon bi nga dégloo firmi yow mbokkum jullit da nga xam ne kon lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax soxna si lu yenu maanaa la lu wér la luy dëgg la. ma baamtu ñaan gi subhanallah adada xalqihi, subhanallah rida nafsihi, subhanallah zinata arshihi, subhanallah midaada kalimatihi. ñeenti yi nga wax ko ñetti yoon aw yiw u màgg la mbokkum jullit kenn xamul nan la toll mbokkum jullit ci aw yiw. nga dem yowmal qiyaam fekk ko ci sa balance yiw ñu teg ko ca kan moo xam nu mu toll. kon mbokkum jullit lii laa andi woon ñu fàttalante ko maag yow ci zikkar gi. yàlla nañu yàlla dimbalil boppam may ñu tawfiq defal ñu jàmm fi dina fil axira defal ko mboolem jullit. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.